su fekkee ne mos naa toog ak Macky Sall wala mos naa wax ak moom yàlla may yàlla jël tey te bu fekkee ne mos naa koo gis wala mos naa wax ak moom téléphone yàlla bépp xaatim buñ ma xaatim ci àdduna ci mbir mi yàlla mu tegu sama kaw. Yow da nga ni dañ la doon proposé café ak coca pour yàq biir. Waaw. Moo tax ma laaj la est ce que da nga biir auquel cas que mu la biiral. Sama patron ba ma ko waxee ne dama ëmb ba ma defee sama test. Aji ban moment nga décidé ne da ngay put ay preuve. Moment bi nga xamante ne sentiroon naa ci sama yaram yoo xamante ne neexuma ak moment bi nga xamante ne sentiroon naa ne instant bii nii dañ nekk di ma def loo xamante ne jàdduwul te maa ngi si doon xalaat ne amaat na tey lii bu demee ba sama waa kër yëg ko nañ lan mooy doon seen réaction ak ba ma demee ba wax ko sama frère bi mu ne ma carrément lii il faut nga am ci preuve boo amul preuve jaru ngay dem lii nii ba ma demee ba commencé tamit récupérer samay preuve moment boobu laa wax ne dara mënumaa tax tere ma ñàkk a dem porté kii plainte te lu ma si am naa jël mais ba may dem di porté plainte tamit pour leeral sénégalais jëluma woon intention tant réew mi wala jëluma woon intention que lii fi xew yëpp xew fi billahi wallahi laa leen di waatal ba may dem sax dama bëggoon kese ñu woo ko avertir ko mu bàyyi ma ma mën a dem sama yoon. Prélèvement yooyu ñuy wax nu mu demee. Prélèvement yi mu ngi moo nekk le 2 mars le 2 février bi nga xamante ne Ousmane Sonko ñëw na foofu noonu dafa ñëw ñu defal ko massage bi nga xamante ne moom la santaane ba pare sama copine ba mu génne après si la sooy ak man seq ak man seq bu metti ba mu paree si la wax ki nga xamante ne mooy sama frère bi pour mu ñëw jël si ma ñu dem hôpital bañ demee hôpital tamit. Ñu def ay prélèvement docteur bi ne ma ndax da nga doon jël ay pilule ma ne ko déedéet mu ne ma mu jox ma beneen pilule ne ma beneen lii nii bindal ma ci feuille ne ma tu risques de tomber enceinte wala da nga sentiroon ne tu es enceinte wala affaire yooyu bu pare ma ne ko non non xaw parce que bugguma woon joxe détail bu mu ne ma kon jëlal pilule fekkee ne tu n'es pas enceinte mën nga jënd pilule yi nga naan ko. Mais def nañ ay prélèvement ci guddi gi ba pare ba ma seqee ak moom ba pare. Ban hôpital? Hôpital bi nekk Grand Yoff. Bi ngeen di mujjee seq fekk na nga ëmb ba pare wala. Je préfère garder loolu pour man. Waa kii bu njëkk bi. Lu tax jiitu ci police avant ngay njëkkee prélèvement Grand Yoff parce que d' habitude procédure bi loolu la da ngay dem ci yoon yóbbu la ci orienté la vers un hôpital. Instant boobu mu ngi nekkoon mu ngi toll woon. Non, non ni ma xeex du noonu loolu ñoom ñoo ñoo ko xam loolu. D' accord léegi on reformule la question. Ba tey lu tax lan moo tax nga dem directement hôpital est ce que da nga doon ut ay preuve ou pas. Sama frère bi comme ni ma ko waxee woon rek balaa ngay dem police ou wala ngay dem gendarmerie il faut nga yor ay preuve moo taxoo ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff. Fi ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. Lan ngeen seet Sidi Ahmed mën naa wax ne sax nday ak bàyyi rek lañ bokkul te mën naa wax ne sax ñoo bokk nday ak bàyyi parce que lu ma mënti xewle taxaw na lu ma mënti metti metti na ko te lu ma mënti xewle taxaw na. Est ce que wax ko Ousmane Sonko. Mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn parole yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw seq say kese la seqoon ak man bu fekkee ne mosul say ak moom nawaat na jàpp ba seq teg kaamin waat bu fekkee ne mosul seq ak man waxatuma sax viol bi wala mosul say ak man rek laay wax. Ñaata yoon ngeen say. Say nañ lu bëri loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol répété sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàppuma ko mais bu fekkee ne ëppul loolu waaye bu fekkee ne mosul say ak man na waat teg kaamin jàpp bés bu ko defee man dinaa retiré sama plainte lu ma ci goobe ma gar ko mais ta foog naa ne instant bi ñu toll Sénégal toll na si moment boo xamante ne ay moor xas na ba am comme noonu koy waxee nuñ koy waxee il faut que dëgg bi feeñ te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko maa ngi ñaan justice def liggéeyam bu fekkee moom moo tooñ nag na justice def liggéeyam. Ousmane Sonko ne yàqamti na procès bi.
yakamti procès bi mënul wess instant bi man mako gëna yakamti parce que li tax mané la mako gëna yakamti ma ngi ni mënuma dem fenn mënuma sax bouger fenn mën té mom au moins mom mu ngi doxi ay soxlam té man mënuma genn fenn parce que ñi may wër la ma ngi dégg ay menaces ma ngi jot lu nekk motax yakamti gi mënu ko yakamti parce que man mako gëna yakamti digënté bi da nga ko gisante président Macky Sall ma ngi wat ci sama bammel yi musuma gis kuy monsieur le président ni ki ni président Macky Sall musuma ko gis musuma ko tek beut Maulana Cheikh Ibrahim Niass la yakkar bu fekke ne gis na monsieur le président Macky Sall bepp xatim bo xamantene xatim nañ mako ci mbir bi wala bepp liggey bo xamantene def nañ mako ci mbir bi nga xamantene moy sama digënté ak Ousmane Sonko yalla ma yalla jël bu fekke ne gis nako yalla tay bu ma fana wala deg na wala dako lan moy liggey sapp li la gëna ñor lan la lima gëna ñor moy sénégalais gënné sen xel ni complot amna wala comme Macky Sall moy complot ci kanam bu fekkone Macky Sall moy complot Macky Sall moko don wax ne mu may wax lu mu don sé ak ay jabaram wala mu may wax lu mu don dund ci biir kërëm daf ma don wax ba wax ma li nga même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñew di mako wax waaw pour mo wax len ben jour février bi passé le 2 bi makoy mujjé wax néna ma dafa xul won ak ben jabaram même ba muy ñew sax mo ngi gis jabar bi just bëgg ñu dubbo mu sol robe ben robe rouge waye falé wuko parce que fu man bu ma ñëkkon xam tu tak ñaarel man lay tak kon demone ngeen ba bay lamiso bay waxtaan musuma mom moy waxtaan lool mais man musuma waxtaan ak mom moy wax lool donc def la sako dila sako ba nga sonn si nga jëm pour say preuve pour mën ko bolé mom ni la mako waxé won té pourtant mën na wax ni sax gagné na parce que lu ma waxon ñepp gis na ko mom wax na mané pour li bop sétal bopam il est prêt à tout té yakar na né wax na ko ci télé bi ñepp dégg ko tolawtu ñu ci moment bo xamanteni dañuy nekk ci ginnaw dañuy tol pour mëna joxé suñu bakkat té wax na wax ni mën na ko wax man ko koy wax direct fi a gagné nga di def ni la ni mu mënta am ci ay jabaram ci yow la ko mëna wa parce que lu mu déclarer biir kërëm la mom dafa déclarer ni ibadu la biir kërëm alors que non mom lu mu bëgg dundu mënu ko dundu ay jabaram lu mu dekalé biir kërëm ak mom lu mu doon c'est diamétralement opposé lool woko sunna lool Issa est ce que xam nga ni viol mok ko ray nit ñoyam c'est un crime c'est très grave pour dire jusqu'à présent est ce xam nga xawma si dara jusqu'à présent la wax musuma ko bëgg manquer de respect ndax musuma jall ko baat wala musuma xous dans les détails que nu mu doon def ak man ba bama démé ci gendarmerie ba sax dama wax né carrément que bu ko kenn yek nañ def ligéyam mu bayima rek après ma dem sama yoon parce que buguma won sax ay kenen ak kenen diko yek diko ci ñaakal fédu man tamit buguma won kenen ak kenen diko yek di xamné ci massage la doon liggé après ñu bari dañu leen complot la que dañ la manipuler est-ce que xam nga ni dañ la fay 40 millions amuñu ne 15 amuñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am ci lolou lepp bu fekkati pour ne conséquences yi wala ñepp nenañ dañ ma fay pour xaaliss am xaaliss récolte xaaliss kay ci mom la gënon yombé récolte xaaliss mu yakar na ci mom la gënon yombé dem sayal ko comme nim ko doon waxé tok ci mom comme nena futur président lay doon ban femme mo rêvé wul dem bir palais di fadagu fo gëna fofu la gënon yombé ci mom ko may dem def lo xamantene complot bo xamantene damay xass amana sa xass bobu du ko jar ak li ñepp doon wax doto amati sa vie normal doto genn comme ni nga wara genné ban est ce que amna ben gynécologue pour les suivre actuellement ci famille ma demone famille nga xamanteni ñoo doon li ni famille yoy ñoo mako proposer won mais dama gissone jaruko est ce que jamono amna gynécologue pour les suivre non am nga carnet prénatal carnet prénatal comme digeen woor kay di jere kenn wala lool duma ci wax lool duma ci wax franchement merci jërëjëf ma sama bammel yi musuma gis kuy monsieur le président ni ki ni président Macky Sall musuma ko gis musuma ko tek beut Maulana Cheikh Ibrahim Niass la yakkar bu fekke ne gis na monsieur le président Macky Sall bepp xatim bo xamantene xatim nañ mako ci mbir bi wala bepp liggey bo xamanteni def nañ mako ci mbir bi nga xamanteni moy sama digënté ak Ousmane Sonko yalla ma yalla jël bu fekké né gis nako yalla tay bu ma fana wala dégg na wala dako lan moy liggey sapp li gëna ñor lan la li ma gëna ñor moy sénégalais gënné sen xel ni complot amna
wala comme Macky Sall moy complot ci kanam bu fekkone Macky Sall moy complot Macky Sall moko don wax ne mu may wax lu mu don sey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu don dund ci bir keuram daf ma don wax ba wax ma li nga même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñew di mako wax waaw pour mo wax len ben jour février bi passé le 2 bi mako mujjé wax néna ma dafa xul won ak ben jabaram même ba muy ñew sax mo nga gis jabar bi dust bëgg ñu jubbo mu sol robe ben robe rouge waye falé wuko parce que fu man bu ma ñëkkon xam tu tak ñaarel man lay tak kon demon ngeen ba lamiso bay waxtaan musuma mom moy waxtaan lol mais man musuma waxtaan ak mom mom moy wax lol donc def la sako dila sako ba nga sonn si nga jema pour ses preuves pour mën ko bolé mom ni la mako waxé won té pourtant mën na wax ni sax gagné na parce que luma waxon yépp gis nako mom wax na mané pour li bop satal bopam il est prêt à tuer té yakar na né wax nako ci télé bi ñepp dégg ko tolawtu ñu ci moment bo xamanteni dañuy nekk ci ginnaw dañuy toll pour mëna joxé suñu bakka té waxna wax né mën na ko wax na ko koy wax direct fi a gagné nga ni def ni la ni mu mën ta am ci ay jabaram yow la ko mëna wa parce que limu déclarer bir kërëm la mom dafa déclarer né ibadul la bir kërëm alors que non mom lu mu bëgg dundu mënu ko dundu ay jabaram lu mu décalé bir kërëm ak mom lu mu doon c'est diamétralement opposé lool wo ko sonna lool Aïssa est-ce que xam nga ni viol mok ko ray nit ñoyam c'est un crime c'est très grave Pour dire jusqu'à présent. Xawma si dara. Jusqu'à présent la la wax. Musuma ko bëgg manquer de respect ndax musuma jall ko baat wala musuma xous dans les détails que nous doon def ak man. Ba bama démé ci gendarmerie ba sax dama wax né carrément que bu ko kenn yegg nañ def ligéyam mu bayima rek après ma dem sama yoon. Parce que bëgguma won sax ay keneen ak keneen diko yegg diko ci ñaakal fédo. Man tamit bëgguma won keneen ak keneen diko yegg di xamné ci massage la doon liggéey. Ñu bari dañu leen complot la que dañ la manipuler. Est-ce que xam nga ni dañ la fay 40 millions, am ñu ne 15, am ñu ne 40. Est-ce que xam nga conséquences yi am ci loolu lépp bu fekkee pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombe récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombe dem sayal comme ni mu ko doon waxee. Toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêve wul dem biir palais di fa daagu. Fogar na fofu la gënon yombé ci mom ko may dem def lo xamantene complot bo xamantene damay xass amana sa xass bobu duko jar ak li ñepp doon wax doto amati sa vie normal doto genn comme ni nga wara genné di wax ci ki nga xamantene tamit moy capitaine touré moy waxam ci li nga xamantene mom la def ci presse bi amna lu ep lu xamantene waron nako wax bum parce que mënon na waxale ne jour bama fa ñëwé dama ko wax né bëgguma kenn yegg ko dama bëgg juste même sama patron bi nga xamantene mom lay liggéeyal sax bëgguma mu yegg ko dama bëgg juste mom mu dem wax ki nga xamantene mom mo fa indi que mu bayima man bëgguma won sax foguma won sax ay affaireu technique am dama ko waxon kess ñeen avertir ko né ko nama bayi tout tranquillement mo mëna dem sama yoon té capitaine Touré bamuy wax mënon na waxale né ndey Khady Ndiaye jour bobu nonu proposer nama pour ma yaq ëmb ci kanamam te mom mo waxone ne comme bëggone li nga xamantene bëggo kenn yegg ko kon jarul comme bam mom bam bam joxe ki ni Ndey Khady Ndiaye bam ko wolo ci birom la ko ne comme niko mademoiselle Adji Sarr waxe rek comme bëggo len mu yegg ci kaw kon jarul ñi fi bind ay yaq ëmb wala te mu capitaine Touré tamen xamone na ne Ndey Khady Ndiaye bama ko waxe kan mo li dama am daf ma wax ne bam may laaj kan mo ëmbal manako ki nga xamantene moy Ousmane Sonko capitaine Touré xamone na ne jour bobu non ki nga xamantene moy Ndey Khady Ndiaye ñu gën ko xamé ci fina waxon na ma jour bobu non billahi bang ma waxé ne da nga ëmb sama xel ci mom la dem direct ni la mako waxé ci kanamu capitaine Touré te ni la waxé tamit ni la avé moma wax ne na jël coca ak café pour yaq ëmb bi té lolou yépp dañ ko biron ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que kenen ak kenen duko yegg parce que man jëluma won sax intention kenen ak kenen duko yegg di nuyu wa Léal TV yépp di nuyu sénégalais yépp